wakkian tax na Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di ko génn ci la gën a fees ñu daal di koy door Anta Babacar Ngom nag ay kàddoom la mu yëkkati ma ngay daal di xam leen nag ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nag dafa daan xeex ngir ñu daal di leen di libéré ngir ñu bokk nag ci compétition bi mooy nag daal di ñëw bokk ci campagne bi loolee nag la daal di xam le moom Anta Babacar Ngom waaye nag ma ngi ca daal di teg nag ne daal moom it d'accordul benn yoon nag li Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko daal di proposé muy bu nu toogee rek dañ daal di soppi xaaj bi ci daar nee na nag loolee nañ ci daal di dawal xam-xam ba noppi nag doog di defal nag li nga xamante ne bii mooy yéene ji loolee la daal di xam ne te def ci teey te nee na it lépp loo xamante ni bëgg nañ koo def it nañ ci def ndànk-ndànk ba pare it mu daal di samp ab laaj mu ne dafay dégg nag nit ñi naan Bassirou mooy Sonko Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko léegi nag lan mooy Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye nee na finalement loolee la kenn xamut mooy lan nañu teg nag mbir mi ci am xel te xel nag mooy jëf moom lañ war a mën a liggéey réew mi loolee la kii di Anta Babacar Ngom daal di xamle ni ki tey jile loolee nag li nit ñëpp di waxtaanee ginnaaw bi nga xamante ne bii nag nee na moom rafetlu na baax baax li nga xamante ne bii moo di génn Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko ngir ñu ñëw daal di bokk nag ci li nga xamante ne bii moo di campagne bi moom Anta Babacar Ngom bu 2024 Anta mi nga xamante ne bii dafa bokk nag ci candidat yi xëccoo réew mi ci